temps yi ñeneen ñi nga jël yeneen télé yi ay pata puuf ngay àndal léegi ay pata yu nekk ci yeneen télé yooyu mooy pata boobu rek te ron te wérul pataay fi jeex na pataay fi man sax maa ko ëpp fi mu ne wala ba dama noonu jox boo bëggee ñu sa wallaay de animatrice man sama anniversaire benn ngaa nga amoon nañ la. maa ngi leen bare bare. nañu toog rek sama anniversaire bi ma Pape ñëw doo analyser clip bi am na war mbiij bu ma ci seen léegi ñun mag ñi war mbiij la ñuy wax yéen kii ngeen wax choc yo body xaw ma twerk maa man twerk nag merci beaucoup. yeah I love this clip da ngay dem ma do dem nag damay la xaar après anniversaire bi damay ñëw mbaa di Dubaï nga ko teg seetu bi clip bi yëfi tukku leen dañuy def Teel dama koy clip lem bi. baax kennaay est-ce que mën naa gis kii bi war mbiij bi Pape non, ñëw ngaa na ko yaa mu garaaw. xoolul woon de ñëwoon na. mais ngaa ko yow da lay choqué de lii fii la ngaa ko da ngay delluwaat de sànq ba tey waxul de. su ma delloo tam yaa ci gën a sonn. dama lay wax man sonn naa ci wax ak ministre yi sonn naa ci sonn nga ci kay. sonn naa ci waaw lool kon kon yaa mais je te jure bii doo dellu disque d'or nga ci am oui. je te jure ah xam nga clip d'or musul am Sénégal yow clip d'or ngay am Amiin. parce que mérité nga ko Amiin. tey même bu clip génnul woon toll nga foo xamante ni sénégalais yi sañ naa wax ni tu fais partie des meilleurs de ce pays parce que non seulement gars yi dañ la bëgg même boo doon taxaw li naan Youssou bu doon taxaw di def frère Jacques yow du booy yi consommé hip hop rek ñoo la bëgg c'est-à-dire boo taxawoon sax na xam nga da nga xaw a ngaaka muy paa yi muy maire yi ñëpp ñoo la bëgg donc tu es là pour qu'on parle de nouveauté bi lancement bi tey la Pape ngaa ko Dubaï la laal pour clip bi. bon on fait quoi ñu xool clip bi on découvre wala mënuñoo ñu def lan dañ xool. noo ko Ok. bëggee rek. J'ai pas encore ñu xool regardé. ñu xool kon. ñu xool doo commenter quoi ok pour le clip en exclusivité vidéo tournée à Dubaï et c'est magnifique C'est magnifique ba pare c'est une sorte d'évolution parce que da ngay gis tout le temps nit ñi dañuy tourner Sénégal fii dugg biir Afrique mais yow da nga préféré dem ba Dubaï pourquoi ak budget clip bi ñaata la toll. ndax Dubaï dara yombul bëri na quoi mais avant tout maa ngi leen di nuyu di leen aussi jaajëfal ci opportunité bi ak occasion bi ngeen ma jox. C'est normal, fi nga bokk. voilà namoon naa leen tamit trop. di nuyu Sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi seetaan émission bi ci Sénégal ak fépp ci àdduna bi. voilà donc comme ni ñu koy gisee soo xoolee vidéo bi Dubaï lañ ko defee et yóbbaale réalisateur bi aussi muy Wii Flag. mu ma yàgg liggéey ak moom. ñu def investissement aussi comme ni koy waxee budget bu yaatu. ñaata ñaata la. non nañ jaar rek. non diggante billet location endroit yi ngeen tourné kii bi. bàyyi leen xel évidemment jënd na billet d'avion jënd na bàyyi leen waxu billet ba pare yoo tam yooyu yëpp dafa nekk ci kii ci waaw am na xale bu jigéen bi tam am na investissement mais comme ni ñu ko waxee am na budget dama ko faalewul je blague am na budget mais investissement la te nit aussi boo nekkee ci benn mbir bëgg ci am dara aussi da nga ciy ñemee def dara et loolu yëpp aussi dañ koy def dans le cadre de promouvoir suñu album bi nga xamante ni moo war a génn tey fee ci Timis et liggéey aussi soo koy def bëgg nit ñi tamit am benn appréciation bu positive ci li ngay def il faut nga ñemee di ci investir loolu tax ñu def enregistrement yi fii jóge fii dem Paris defaat fay enregistrement ak ay featuring yu costaud ñëwaat Sénégal defaat featuring yi ak Sénégal ñu ne vidéo bi ñu bëgg mu njëkk génn incorrect la war a doon ñu dem Dubaï aussi def ci li ci war tourné ko ak Wii Flag mu nekk clip boo xamante ni bi mu génnee gis nañ aussi ni ko Sénégalais yi apprécier quoi et loolu mooy importance tey lu may wax tout le temps nekkatul game ci suñu biir comme ni ñu koy waxee quoi wala di jaayante ay affaire ci réew mi mais li ñu bëgg mooy exactement exporter ko ba fépp fi ñuy gis musique africaine voilà ci àdduna bi bu Sénégal egg fa sooy xool ci style bi xaw naa démarqué def naa loo xamante ni je peux dire gëj nañ ko gis wala mosuñ ko gis ci Ngaaka Blindé ci waay bi ci français bi waa première couplet bi xam nga mélodie bi vidéo bi ñu yóbbu ko Dubaï toujours c'est pour propulser suñu musique sur le plan international. Et quand tu regardes la vidéo bu dee xamuloo par exemple ni artiste bi sénégalais la da ngay jàpp ni beneen dëkk la quoi parce qu'on a tendance à penser que ñun peut-être du ñu def lu qualité lu toll nii. li ma ko doon wax samedi nee naa ko su amee about 20 artistes yoo xam ne dañ yu ndaw Sénégal wala bu dul bu ndaw sax ñuy def façon clip bii nii dina yokk Sénégal to another
another level comme exemple soo xoolee Nigerian music dafa dem ba évoluer ba nga xam ne léegi Americans yi ñooy ñëw pour woy si ñoom pourquoi pas ñoom tamit comme qualité bi ñu yokk the quality of lu ñuy def su ko defee ñoom ñu jarul sax ñuy xëcc pour def ak ñoom ñooy ñëw vers ñun. I think it's a very good. Merci beaucoup. mais beaucoup de featuring ci album bi est-ce que mën nañ am yan tour ñoo ci nekk ci featuring yi ak pourquoi ce choix. waaw commencé nañ ko dévoiler parce que sooy xool album bi Secret 7 et depuis sama carrière ba léegi bi moo war a nekk sama premier album. donc du coup premier album mooy nekk sa premier album. waaw mooy premier album bi donc li ñu doon nekk di exister yëpp c'était ay single ak ay mini projet xam nga. voilà di nekk ci temps bi di xaw a tasaare quoi. mais bii ni nekk premier album bi ay chaque fois dama ko doon wax dama doon ne su ma demee bay def sama premier album bëgg naa mu nekk loo xamante ni waxuma sax man mais bëgg naa mu jël hip hop ci benn niveau. am ci benn niveau bu mu dem quoi. et loolu aussi tey ak par le biais de Sénar Vision Tafa équipe KBC ñëpp tey contribuer ci. featuring yi ci biir projet bi am nañ ci Aïda Samb ci benn son morceau bu tudd Jaspis xam nga yaa li Pape Cheikh doon wax léegi artiste maire yi dañuy faral souvent di la ko wax bu ñu nee rappeur rek ñu ne ngaa xam rappeur maire yi quoi et Jaspis bi ma def ak Aïda Samb yaakaar naa maire yi dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax a baax moom aussi mu def ci liggéey bu mucc maire yi da nga leen di fàttali seen temps maire yi ñu looy dañu déglu xale yi bu ñu juddoo loon ak seyal bi nga def ak waaw ñoom Adja Ndoye bi ban moo génn final xaw ma ki morceau bi am na bu génn benn boy di ma wax yaayam def na ko ngaa nan lay bàyyi ba ma nekk mag ba pare muy soog a xew sérieusement nga ragal nga def concert mais def ay grand bu ay taille basse dañu bëgg ñëw bu nekkee meeru Guédiawaye ay ñoom mer awloo Fatou Gueye ak ñoom kii dañuy ànd carte nañuy jël bëgg la mais dañ lay doomoo rek si doom bi moo mën a rappelé donc mi ngi noonu Aïda Samb mi ngi ci Adiouza mi ngi ci Pape Diouf aussi mi ngi ci def nañ aussi morceau bu rafet Brak Adama bu section d'assaut aussi mi ngi ci moom mu ngi woon Sénégal waaw mi ngi woon Sénégal waaw ak One Lyrical mu nekk artiste aussi fii voilà bu talentueux moom mi ngi ci Ilam bu Canada tamit waaw mi ngi ci morceau bi ak KBC mooy label bi nga xamante ne maa ngi liggéey ak ñoom Matadi ku Lems Nara Idja Sori donc def nañ benn liggéey boo xamante ni aussi liggéey bu metti bu yàgg tamit liñ ci doon mbébét lépp mooy su génnee Sénégalais yi am ci satisfaction parce que ñoom ñoo tax ñuy liggéey ak surtout la communauté hip hop am nañ yaakaar allez-y Secret 7 tout album bi ça fait quand même bizarre peut-être. waaw Secret 7 comme ni ñu koy waxee Secret 7 mooy 7 ans yi nga xamante ni existé naa ko ci li nga xamante ni moom laay yëngu bëri aussi loo xamante ni xew na ci ci comme ni ma koy waxee ci 7 ans d'expérience 7 ans de maturité yoo xamante ni aussi am naa ko ci li may liggéey loolu yëpp laa tënk tey def ko ci album bi ku bëgg a xam vrai Ngaaka Blindé ak histoire am wala mooy secret Ngaaka Blindé ci mi ngi làkkatu ci album comme mémoire la quoi vraiment sa dund parce que ci bi nga xamante ne moom la ñu gis sànq clip bi incorrect am na benn partie boo xam ne sa expérience la est-ce que ci album bi yëpp sa vie ngay raconter wala tu vas prendre juste ay coppet après ñun ñoo war a reconnaître lan moo si sa vie. je dirais pas du ma ko def mais c'est très très rare may def musique boo xam ne du sama dund. man lépp lu may way la quasi totalité de mes morceaux sama vécu la quoi. donc sooy xool et loolu moo def sax Ngaaka Blindé samay morceaux sama appréciation ci àdduna bi par exemple doole ju bari nga am woon ndimbal ci morceau yu yàgg yi. mooy li may gisee yërmande bi may am ci nit ñi jooyu xool sama vécu man ak sama famille sama mère donc loolu mooy yàgg nekk sama mais ñu la doon xaar ci par exemple ay tour album bi ay BD dañ ko ñëpp doon xaar ay yow yaa ko annoncé woon mais ñu jékki-jékki ba quelques moments nii nga war a génne album ñu jékki-jékki nga changé def secret aéroport moom waaw moo annoncé woon xam nga man nag des fois damay bëgg lu bëri nit ñi di ma xaar fii wa ci yàgg rek ma da ngay bëgg ngaa ko comme yow mais effectivement dama annoncé woon que AIBD la album war a tudd et je crois bi ma ko waxee ñëpp dañ doon xaar album bi tudd AIBD je dirais pas amul sens nit ñi dama xaar ci loolu ma fekk mais bizarrement génn ma si AIBD bi ba tey parce que même le secret de cette là set bi génn si IDB benn calcul bu mathématique boo xamante ni mi ngi ci biir Secret 7 et premier morceau bi tudd Secret 7 boo ko dégloo da nga gis may joué ci ay chiffres. parce que man dama jàpp ni da ngaa juum ci turu aéroport bi.
AIBD. dëgg la AIBD. waaw ñu bëri nag. dëgg la loolu la jàpp waaw li ngay wax la créé na fi coow lan nga doon wax. parce que kooku yi dama doon préparé ne pour am un album international mi ngi ñëw nañ ko xaar donc suñu ma gëjee dégg rek man jël naa yoonu international mais si yoonu international bi dama ci soxla woon doole ju bari parce que bi may ñëw sama comeback doole ju bari laa indaale woon et doole ju bari vu que dama ko doon soxla ci DB buy nekk ci fin bi mu nekkoon deuxième volume bi waroon nekk ci album bi moo tax ba lee ma wax AIBD damay am bari doole man ba soxla doole ju bari j'ai dit DB pour am doole ju bari bi quoi xam nga léegi loolu moo nekk volume jël nañ ko pour classe te décembre daaw yëngal ngeen fi ren noo leen koy defee daaw suñu décembre yéen ko defal yéen rappeur léegi ni day commencé parce que ngaa ko day neexaat comme daaw waaw su ma jógee rek après day mel ni làmb duma rek ku mun sa morom duma da nga doon wax tout le temps que sa ay histoire ngay raconté man way bi ma la découvrir mais mu ne pour la première fois ñu invité ni muy suli sànq ma tey mu ngi ko naan nii parce que sama artiste la dama ko bëgg dama koy déglu kii ku neex ki moom ne mu ngi làkk anglais di gën a accentuer non ma ne he's like parce que dama ko déclaré officially ne man fan sam bu bees laa. man en fait je l'adore dama koy déglu dama koy déglu et benn jour dama nekkoon ak foo xamante ni amul woon ay sénégalais yu bëri en fait xamuñu Sénégal. bi nga nekk États-Unis non. certainement waaw. donc après ñi may wax seen culture ñi may wax seen culture dëkk seen ay clip may war ay clip donc je leur ai fait écouter beaucoup de clips léegi beaucoup d'artistes sénégalais après ñoom ne ma waaw bi moo leen gënoon a marqué ñu ni que musique bi dafa authentique c'est-à-dire même si tu ne connais pas la langue da ngay savourer musique bi da nga koy du et tout et comme tu dis que say ay histoire ngay raconter est-ce que boobu tam sa histoire la. Newa aussi. Coro looy de. Coro coppal na. ngeen laal li ñu bàyyi leen ak DB peut-être. man dama xaw a lëcc na quoi dama xaw a doy waar ci sama chanson d'amour yi ma def yëpp bariwul sax je pense 4 laa ci def wala 5 ans parce que man lekk mu nit buy dund lool. nga ne loolu bu nekk ki nga ko déjee. bu nekk ki nga ko déjee. waaw bu nekk day may fekk ci ay circonstances ay histoire nga xamante ni moom may day tombé quoi. donc album bi tey la ñuy def lancement bi Timis. voilà. Corniche des Almadies. Timis la gars yi. donc ñun ñëpp on sera au Timis wala à Timis. Ce sera à partir de 16h. donc soyez là-bas à 15h30 parce que 16h pile ci la Ngaaka Blindé di tàmbali pour présenter album bi détail par détail am na yoo xamante ni mënu ko wax ci télé bi. donc ci présentation album bi la ko mën a defee tey ci ngoon à partir de 16h et je pense que ku ñëw di nga am possibilité am album bi. waaw bien sûr ku ñëw di nga am possibilité am album bi CD bi c'est à 5000 francs. clé USB bi 10 000 francs. ku ñëw si tey Timis man maa koy joxe maa koy jaay foofu tey ak communauté Blindé yi ak ñi bëgg support hip hop Galsen ak ñi bëgg Ngaaka Blindé yëpp bu ñu ñëwee tey ngoon dinañ xam nga joxe album bi def dédicace autographie après voilà ñu commencé nag xool ban appréciation la ci Sénégalais yi di am. ñi nga xamante ni aussi bëgg nañ ci ay yeneen information yu gën a yaatu tamit mën nañu woote ci management bi ci 77 465 39 39 77 465 39 39 donc ce soir là à 16h man maa ngi Timis di woo Sénégalais yëpp pour ne pas dire hip hop bi kese mais Sénégalais yëpp ñu ñëw ñu feete sorti album bi tey ce soir inchallah. Voilà, on sera tous de la partie à partir de 16h on va finir d'ailleurs émission bi ak vidéo bu bees bi Ngaaka Blindé moom la ñuy transiter bàyyi leen ak